أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen jaajëfal di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangu ñu jaamu yàlla yi nga xam ne ñu ngi koy def yépp te jéggal ñu suñuy bàkkaar comme ni ñu koy defee rek bëccëgu yàlla sàkku ci weeru koor wi dañ fi teew fas yéene seq waxtaan ak yéen ak gan gi nga xamante ni bi nii moom la ñuy dalal mu fas yéene amal ak yéen waxtaan boo xamante ni bi nii bu am solo la boo xamante ni bi nii da leen soxal ci seen wàllum diine waaye ci seen wàllum àdduna tey nag waxtaan wi nga xamante ni bi nii dañ koo tànn fas yéene ko teg ci taabal ji waxtaanee ko moom mooy al ihsaan buñ ko waxee moom mooy rafetal ki nga xam ne nag moom mooy def waxtaan woowu noonu moom lañ ciy àndal mi ngi wuyoo ci turu Serigne Yaba Diop nekk ci daara ji xam naa ni dañ koy bàyyi rek mu nuyoo bu ko defee ñu doog a dugg ci li nga xamante ni bi nii moom mooy waxtaan wi sëñ Yaba ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xam ni ñoom ñoo lay seetaan. waaw sëñ Assane Seck ñu ngi lay jël nuyoo gën ngaa rafet nuyoo di nuyu suñu mbokk spectateurs yi ñu seetaan ci suñu seen Al Zahra TV di leen baalu xaq ci weeru koor di leen ko baal di leen ñaan yàlla lépp lu ñu bëgg rek yàlla defal leen ci barke Alxuraan kariim yàlla may leen dëgg ak topp ci suñu tam tay bi waaye tamit di ñaanal kilifa daara ji muy Oustaz Mouhamadou Mokhtar Diop di ko ñaanal lépp loo xam te ne bëgg na ko ci daara ji tamit yàlla may ko ci barke Alxuraan kariim gannaaw loolu tamit di ñaanal suñu caméraman Oustaz Mouhamadou Mokhtar Diop di ko ñaanal yàlla tamit lépp loo xam te ne bëgg na ko ci liggéey bi tamit yàlla na ko yàlla may ko ak yokkute gannaaw loolu tamit ñu lay ñaanal yow it sëñ Assane Seck yow mi nga xam te ne yaa yor émission daara ji sàkk bëccëg ci weeru koor gi lépp loo bëgg tamit yàlla na ko yàlla defal yàlla gën laa dëgëral émission bi lépp lu mu laan tamit yàlla na ko yàlla def barke alxuraan incha allah comme ni ma ko waxee sànq rek waxtaan wi nga xam ne moom lañ fas yéenee waxtaan moom mooy al ihsaan buñ ko rafetee buñ ko waxee mu nekk li nga xamante ni moom mooy rafetal rafetal moom defe naa ni ñëpp la war même bu amul xel sax war ngaa xam ne rafetal lu jaadu la lu yellu la jullit bi war koo nekk di xam ne da koy def léegi boo ñu doon bala ñu dugg ci waxtaan dañoo bëgg nga defal ñu li nga xam ne moom mooy taarifu wax rafetal bu ñu waxee rafetal lan moo tax ñu naan rafetal ak lan lay firi dëgg. waaw rafetal moom bu nga ko waxee ci lànq moom mooy loo xam ne dafa rafet moom mooy contraire lu ñaaw maanaam góor goo xamante ni bi nii dafay def jëf yu rafet yoo xamante ni yu bari la man nga ko tuddee góor gi rafetal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi nettali ci xadis bu siw xadis boo xamante ni bi nii Seydina Omar ibnu Xattaab moom moo ko nettali mi ni bu ko Seydina Jibril dikkalee ak ay laaj lan mooy al ihsaan mu tontu ko ci xadis am boobu ni ko an ta'buda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu innahu yaraak maanaam nga jaamu yàlla goo xamante ni nii dafa mel ni que yàlla mi ngi lay gis donte ni suñu borom subhanahu wa taala gis la sax gisoo ko sax waaye nga xam ne moom tamit mi ngi lay gis mel ni que ni tey benn kilifa goo xamante ni nii dafa doon ñëw wala ab benn président bu maanu bu baax boo xamante ni dafa doon ñëw bii ñëw maanaam na ngay mel na ngay comporté woo def entraînement ci ñi ngay waxee yaa ngi dégg place ba muy ñëw na nga koy defaree yaa ngi dégg na ngay solo lépp nga préparé ko xam ne bu ñëwee rek ni mu bëgg gis yow dina ko gis maanaam nga jaamoo yàlla donte comparé diggante boobu ak yàlla sax dëgganul sax waaye message bi moo ko laaj bay jaam yàlla nga nekk koo xamante ni bi nii sa yëre yi ngay sol day nekk yëre yi nga gën a bëgg jaam place ba ngay jaamoo yàlla mu nekk place bu set place bu lab place boo xamante ni maanaam place boo xamante ni bi nit ku fa ñëw rek dina fa mën a nekk waaye tamit nga daan nekk koo xamante ni bi da ngay teewloo sa jaamu yàlla loolu yaakaar naa loolu moo nekkoon taariful ihsaan macha allah nekk na lu leer nañ ñu ngi ñaan yàlla daal mu boole ñi nga xam ne dañuy rafetal léegi rafetal am na ay façon ak bu amee ay façon yan façon moo am wala benn moo am wala daal bëgg nañ nga leeral ñu ci yan façon rafetal moo am. waaw suñu Assane rafetal moom nekkul benn façon rafetal am na ay façon yu bëree xam naa tamit dañ ci jël yi gën a am solo rek ñu daal leen koy leeral ba mu leer nañ bi ci njëkk mooy nga rafetal sa jaamu yàlla xam nga rafetal sa jaamu yàlla rafetal goo xamante ni dafay mel ni ki ni yow yàlla mi ngi lay gis yaa ngi dégg
fekk na yow maanaam rafetal boo xamante ni dafa mel ni yow yaa ngi gis yàlla fekk na yow gisoo ko waaye nga xam ne tamit maanaam yàlla mi ngi lay gis beneen ba ci topp mooy nga rafetal sa digganteeg ñaari waajur li nga rafetal sa digganteeg ñaari waajur mooy nga baax ci ñoom topp seen i ndigal yaa ngi dégg bëgg leen lépp lu ñu xàcc rek nga dagg ko waaye tamit nga bañ a taxaw sa kanam ñaari waajur di nga ndelu wala tamit nga leen wax baat yoo xamante ne bi nii day tàngal seen xol ndaxte alxuraan karim mi ngi wax wala taqul lahuma uffin maanaam baat bi nga xamante ne bi nii moom mooy baat bi gën a tuuti ci ñàkk teggin bu leen koy wax seen ñaari waajur benn xisa boo xamante ne bi nii ñu ngi koy nettali benn waaj daa jël yaayam daa koy bort daa dem ak moom màgg war ak moom kaaba bi tawaaf ak dem safa ak mawra def li war ci ak bi yëpp def lépp ba mu yegg ba mu pare mu ànd ak yaay ñëw ci yonent bi daan ni yonent bi man de sama yaay fay naa ko li ma ko yoree lépp yonent daan ko mun nga yow loo ko defal ne nga sama yaay boot naa ko ànd naa ak moom màgg lépp lu war ci aj rek defal naa ko yonent bi daan ko ni yow loolu rek nga defal sa yaay mu ne ko loolu ko sa laa ko defal mu ne ko sa yaay ba mu lay jur keroog ba mu lay jur onk bi gën a tuuti onk bi mu onk rek faye googu maanaam pour wane ne rek yow waroo taxaw sa kanam ñaari waajur di leen wax bar yoo xamante ne day tàngal say xol buñ meree rek yàlla da lay mere beneen ba ci topp mooy nga rafetal ci diggante waaye ñàkk yi nga baax ci ñoom dimbali leen firi seen kanam sa kanam nga firi sa kanam seen kanam nga tànn leen loxo ndimbal bépp côté boo xamante ne bi ne yaa leen fa sud rek nga dimbali leen fa maanaam seen àq seen àq bu leen war jox àq nga jox leen ba mu mat sëkk bu fekkee tamit da nga leen wax da ngaa war a sàmm seen àq tamit nga sàmm ko ba mu mat sëkk beneen bi ci topp mooy nga rafetal say kàddu ci jaam yàlla yi maanaam boo doo wax joo xamante ne bi nii wax ju ñaaw lay doon wala wax joo xam ne boo waxee rek ñëpp tiit ñëpp daani waxati na waaye da ngay nekk koo xamante ne bi nii booy wax ñëpp lay bàyyi xel ñëpp dañ naan diw mi ngi waxte moom mi ngi waaj a wax joo xamante ne wax ju rafet lay doon wax joo xam ne saa su ko waxee rek ñëpp jëre ci xam-xam wala wax joo xam ne saa su waxee rek ñëpp dindeegu ci wax joo xamante ne képp ku amoon problème kooku bu waxee rek problème daañu faju ci wax jooju noonu yaakaar naa loolu moo nekkoon xaj yi nga xamante ne bii moom moo composé al ihsan. macha allah am na solo léegi ginnaaw ba nga xamante ne bi nii wax nga ñu lan mooy rafetal wax ñu yan façon rafetal moo am léegi ki nga xamante ne bi nii déggul na la bàyyi la xel ba yàlla def mu jëfee li nga xamante ne bi nii moom nga ko wax ci wàllum rafetal ak ci façon yi nga xamante ne bi nii moom moo am yëpp léegi kooku lan mooy meññit yi nga xamante ne bi nii wala njariñ yi nga xamante ne bi nii moom moo koy xaar ci loolu. waaw sëñ Assane comme ni nga ko waxee rek rafetal moom ca jaamu yàlla rafetal sa diggante ak ñaari waajur rafetal ci miskin yi ak yetim ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yëriñ ak rafetal ci ñi nga ci sa kalaama gannaaw loolu lépp boo ko defee moom presque yow sa jaamu yàlla rafet na parce que sa jaamu yàlla rafet na sa jaamu yàlla su rafetee yàlla la ma lay fay moom rek moo xam li mu toll moo tax alxuraan mi ngi naan hal jazaa'ul ihsaanu illa al ihsaan ndax fay ki nga xamante ne bi nii day rafetal xanaa nekkul li nga xamante ne moom mooy lu rafet kese borom xam-xam yi aaya boobu ñu ngi koy firee ni hal jazaa'ul ihsaani maam ihsaan bu njëkk bi moom mooy nga jaamu yàlla sellal jaam bi topp ko wóolu ko wéeru ci moom yaakaar ko te dëggal yaakaar boobu nga yaakaar ci moom beneen ba ci topp tamit moom mooy tamit nga daal di topp li nga xamante ne bi nii moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi loolu mooy al ihsaan bu njëkk bi illa al ihsaan beneen bi nag mooy aljanna gannaaw bi nga xamante ne bi def nga jàmm nga yàlla sellal jaam bi wóolu ko wéeru ci moom topp ko lépp li mu bëgg ci jàmm nga defal ko ba pare topp li nga xamante ne moom la yonent bi indi gannaaw ko defal ba pare nag aljanna moo ci topp mooy al ihsaan ba léegi tamit alxuraan mi ngi waxaat lillazina ahsanul husna wa ziyaada ñi nga xamante ni bi nii dañuy rafetal ba pare rafetal boobu ñu rafetal ñu dolli ci yeneen kii wala yarhaqu wujuhahum nee na seen bopp su ëllëg yoom na xiyaamee seen kanam du ñagas seen kanam du kii du diis xatarun neen seen kanam yooyu kii du ko diisal njaqare du ko diisal ay ñunte du ko diisal wala zilla waaye tamit nekkul ak doy di mooy diisal seen kanam yi ulaayka nee na ñoom de ñoom asxaabul jannat ñoom ñooy waa aljanna hum fiyaa xaalidun foofu la ñuy sax tàkk yaakaar naa tamit loolu noonu nga xam te ni moom la alxuraan indi yaakaar naa ko dégg tamit dina tax tamit dina la gën a ñaax nga nekk ko xam da ngay bëgg rafetal façon rafetal yi ñuy wax yëpp diñ ci fexe ba am ci maanaam da nga fexe ba am ci ngërëmal yàlla ndaxte tamit
inna allaha yuhibbul muhsinin yàlla dafay bëgg ñi nga xamante ne bi ni ñoom ñooy waay rafetal yi yaakaar naa tamit képp koo xamante ni dégg na suñu waxtaan ñu lay ñaanal dégg ak topp. am na solo macha allah mu nekkoon li nga xamante ni daal moom nga ñu indil ci wàllu rafetal am na solo ñaan yàlla daal mu may ñu dégg ak topp booleen ci ñi nga xamante ni bi nii seen wax day rafet seen jëf day rafet dañuy rafetal ci seen ñaari waajur ak lépp loo xamante ni jullit daf cee waay rafetal mu booleen ci ñi nga xamante ni bi dañ koy rafetal xam naa ñi lay jaajëfal bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi nga xamante ni bi nii ñoo lay seetaan jox a dig daje ëllëg beneen yoon. waaw gannaaw suñu waxtaan tey bi nag kontaan nañ ci lool bëgg nañ ci lool ci invitation bi ak jotaay bu rafet bii nii yàlla may na ak yokkute ak dégg-dégg képp koo xam te mi ngi déglu rek yàlla nga yàlla may dégg ak topp waaye tamit di ñaanal daara ji tamit di ñaanal ñu def émission bi lépp luñ bëgg bépp yokkute bi ñu bëgg ci émission bi tamit yàlla nañ ko yàlla defal ci barke Alxuraan karim. macha allah am na solo lool ñi lay jaajëfal bu baax a baax ñaan yàlla yokk ko xam-xam bi barkeel ko yéen tamit ñi leen di jaajëfal ci teewlu bi ak topp bi di leen ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may leen dégg ak topp ci barke alquran karim xam naa dañ leen jox dig daje rek ba ëllëg incha allah ci beneen waxtaan ak keneen ki nga xam ne nii moom lañ ciy àndal asalaamualeykum